doon jooy ab safaar nga koy wax billaay da doon jooy mu ne ma kumba bu ma tëddee du ma nega ndax fi ma nga fekk liñ la def ñaaw na torop. mais ki nga xam ne moo lay war a may ndox bu la santaane nga bañ fan ngay jëlee ndox fan ngay jëlee damay taxaw fii ba bàyyi ba ma sooy ñëw ku ma romb rek ndeysaan muy jaar ma yuuxu nga bëgg a wuyu ma ba nga maa wuyu sax mooy loolu parce que fii gisoo fi kenn amul benn kër bu fi tuxu si bu dul man. léegi damay taxaw nii si biti di taxawaay bu ma gisee kenn di jaam ma ñaan ko ne ko doo ma dimbali rek doo tax ma fee kër gee nga indi ma si pompe bi parce que instant bi aw mu ne ma yow kese yaa nekk fii man ko man kese mu ne ma yow fii wóorul de yow de am na nga fit man ko waaye nooy def indi nañ la ba fii sànni ko amul ndey namp maam parce que ñàkk pexe dëgg moo fi teg xam nga ku dem bay jënd kër sa njaboot a tax yow boo demee ba jënd kër te sa njaboot nekku si yow kër googu moom ndax dëgg yaa man ba bu ma dëttee damay jooy bu ma yeewoo damay jooy fi ma nekk du ma am ku ma yónni pour ma lekk sa problème la café bu ma naan sa parensaay du ma am boo maçon yi ñëwoon ma yónni nga ndékki du ma ndékki pour ma génn fii ba ma fi tuxusee ba léegi musuma génn musuma dem fenn ma yéeg ma am fi at vacances yi daaw heure bii rek waaw heure bii allah waaye si biir at yi dund naa fi méttee métti daal waaw lu méttee métti sax. li métti comme lan ak lan nga dund fii loo xamante ni lu métti la aussi. waaw dund mënu weesu nga am sa doom mënoo nekk moom bàyyi ngeen si àgg bi ñuy taxawaaru yow gis nga nekk fii te waroo sa suma si kenn aw ma kenn ku ma jàppale aw ma yaay aw ma papa sama papa gaañu na munu maa liggéey moo mënoon liggéey tey jii damay génn fii ma fay lu yaas nekk samay njaboot nag bu demee ba jënd ka nekk say njaboot moo tax. Massa metti na ci ku ko wax ak ku ko waxul ndax moom tamit jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund fii ni mu ko expliqué ku ko dégg ku nekk ngay jigéen ngay góor ngay mën nga bañ a mën aussi xam nga ne li muy dund daal dinay metti ndax li mu wax rek kuy jënd kër say njaboot a tax kon tey bu la nit joxee alalam jox la ko ci alal gi mu moom ne la jëndal ma kër war nga koo jëndal foo xamante ne nii tey mën na faa nekk ak njabootam waaye àll bi nga xam ne ñun ñi sax nga xamante ne nii avant ñu fee ñëw doon na loo xam ne lu metti la ci ñun lu compliqué la aussi kon nañuy xool yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy faral di def suñu digganteeg suñuy mbokk ndax comme li may wax rek chaque jour mbokk nag alalu yàlla la nañu ko boole def ko fonde moo gën ñu boole ko def ko cere ndax cere boo ko defee rek day tas kon nañuy sàmmaat suñuy mbokk bu baax a baax soxna si lan ngay jooy. non li may jooy yeewu sans samay doom dafa metti bu fekkoon tey am naa moyen boo xam ne damay génn fii abandonné fii sax dem luye ji sax sama doom di jàng di wàcc parce que xare ga fukki at ak ñaar nga toog kooku xare kooku mënoo ko indi si biir àgg bi muy dox gis nga ngeen ba ngeen ñëw ay toog kese ga sama tabax bi baaxut jaan sa mën na dugg fii parce que si biir toog damay ciy si damay ragal sax bu ma tëddee guddi sax du ma nelaw parce que yi yëngu rek ma yaakaar ne moom ñëpp dañ naa ma utal jigi si nit nga sotti ko fii parce que fii nga dëkk wóorut ay jaan kese nawet bi ñëw na bu amoon kër tigre sax mu tane wala bunt yi baax parenteer ba gis nga parenteer bi nii ni mu daanoo fii àgg gisum man cundum si àgg bi nga leen fekk amul keneen doo romb ba gis nit. d'accord gannaaw loolu lépp ndax jot nga ci waxtaan ak sa bàjjan bi nga xam ne wala sa